mbokk yi amaat nañu mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo yi li si gën a fës nag bokk na si ab seddaay guddi jëm fajar su yëmmambaay bi ñuy xaarande si diwaan yi nekk si tefesu réew mi ak diwaan yu ko jege nekk si digg réew mi jëm soow waaye bu ñu demee ëllëg si àjjuma ji dinañ gis ni jant ji dina wanewaat boppam bu baax ba tax na ëllëg aljuma ji si diggu bëccëg bi tàngoor su tar dinañ ko xaarandi si diwaan yi nekk si biir réew mi bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal ji mu ngi ñuy wan ab asamaan su leer su tijjeeku daanaka ay ndiir yu oyof lañ fay xaarandi loolee nag dina tax jant ji dina wone boppam bu baax a baax ëllëg si àjjuma ji ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar dinañ gis seddaay si yëmamaay dinañ ko xaarandi si diwaan yi nekk si tefesu réew mi ñëw ba si digg réew mi daanaka température yi tey si guddi jëm ëllëg sa fajar dinañ ko natt si fukki degré ak juróom-ñeent dem ba ñaar fukki degré ak ñaar si yenn gox-goxaan yi waaye tàngooru fajar si nag ñu ngi koy xaarandi si diwaan yi nekk foofee si penku réew mi daanaka Matam Bakel Tamba dem ba Kédougou foofee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar tàngoor lañ fay gën a nemmeeku si guddi si ndax température yi dina jógee si ñaar fukki degré ak ñeent foofee sa Tambacounda dem ba ñaar fukki degré ak juróom-ñaar ca Kédougou ñaar fukki degré ak juróom dinañ ko xaarandi lu ko dalee Matam ñëw ba Bakel ëllëg si aljuma ji nag bu ñu demee ba digg bëccëg bi dinañ gis ni si Ndakaaro dem fan ba Ndar foofee du ko tax a tàng daanaka tàngoor su yëmmamaay lañ fay xaarandi ndax ñi ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom foofee sa Ndakaaru ak ñaar fukki degré ak juróom-ñaar sa Ndar waaye bu ñu duggee si biir réew mi lu ko dalee Thiès Mbour foofu nag tàngoor ji dina tàmbali wane boppam ndax ñi ngi xaarandi fanweeri degré ak ñaar sa Thiès fanweeri degré sa Mbour waaye tàngoor ji daanaka si Louga Diourbel Fatick foofu lay gën a wane boppam ndax ñi ngi xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñaar ca Louga fanweeri degré ak juróom-ñeent lu ko daree Fatick dem ba Kaolack fanweeri degré ak juróom-ñeent tamit dinañ ko xaarandi foofee sa Sédhiou dinañ ko xaarandi tamit ca Kédougou waaye ñeent fukki degré dinañ ko xaarandi si diwaan bu mel nii Diourbel ak Tamba bu ñu ñëwee si Ziguinchor foofu tamit dinañ fa xaarandi ñeent fukki degré ak benn ñeent fukki degré ak ñaar dinañ ko xaarandi si goxaan yu bëri yu mel ni Podor Kaffrine dem ba Kolda waaye tàngoor ji mi ngi gën a tare si diwaan yi nekk si du ko dalee Matam wàcc ba Bakel ndax foofu ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak ñeent mbokk yi daal si tënk jàpp leen ni seddaay su yëmmamaay dinañ ko xaarandi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar si diwaan yi nekk si tefesu réew mi dem ba si digg réew mi waaye diwaan yi nekk si penku réew mi foofu daanaka tàngoor lañ fay gën a xaarandi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar waaye bu ñu duggee ëllëg si aljuma ji si digg bëccëg bi tàngoor su tar dinañ ko xaarandi si biir réew mi daanaka ñeent fukki degré mooy doon température yu gën a fës yu ñuy xaarandi si yenn gox-goxaan yi dem ba ñeent fukki degré ak ñaar ñëw sax ba ñeent fukki degré ak ñeent lu ko dalee Matam dem Bakel Ndakaaru dem ba Ndar foofee nag tàngoor su yëmmamaay lañ fay xaarandi daanaka du ko tax tàng loolee ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom sa Ndakaaru ñaar fukki degré ak juróom-ñaar ca Ndar mbokk yi lii moo fi gënoon fës ci ay xibaar météo ñu leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam